pays colonisateur soxlaatuñu ko waaw kon nag ñun loolu moo tax bu ko Ousmane Sonko liggéeyee ba fii nga xam ne on est à 35 à 37 jours du départ de Ndafa kon nag bu ñu jëliwul carte yi nag mooy yow laax sa laax ba pare defar sa soow mu baax dara desul ba lekk jot ñëpp toog nga këpp ko loolu la ñuy wax waaw te loolu nag ñun ñi kese nag ñoo ko mën a loxo liggéey ñoo ko mën a dox fi mu nekk nii waaw yoon wi li ki des ñun ñi la Ousmane def na lépp xal na lépp waaw li mu waroon def yépp def na ko kon nag nañu jukk les frères patriotes les sœurs patriotes nañu jukk waaw levons-nous faisons un bloc sacrifier une journée dem jëli carte électeur yi parce que Sonko dafay bokk c'est le futur 5e président de la République du Sénégal dafay bokk waaw Badio Camara munu ci dara munu ci lenn Badio Camara il est minoritaire fi mu nekk nii parce que nekkul ci dëgg waaw ay nawlay magistrat am nawloowuñ ko waaw te nag li ma bëgg ngeen xam ko mooy nga magistrature bi ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ki def njaaxum yi njuuj njaaj yi matuñu 10% dans la magistrature matuñu ci 10% man am naa ci ay xarit de très longue date des magistrats dignes laa leen bëgg a xamal des avocats dignes wallahi dignes laa leen bëgg a xamal moo tax des fois bu ñu bëggee jël justice def leen ci benn sax daf may metti parce que am na ñoo xam ne dans leur plus profond de même ñi ngi am naqar woo xam ne fi mu nekk nii ki dañu def seen liggéey bi ñu ko soofantale ñu ko ñàkkale fayda c'est justice bu jengee cim réew mais réew moomu c'est fini danoo war a jubbanti de justice bi fi mu nekk nii te xanaa Badio Camara il a fait toute sa carrière nekk à la retraite depuis 2017 nag 2017 la nekk à la retraite te mënta dem fenn dëkk fa Sénégal gii la mën a dëkk ay njabootam Sénégal gii la nu nekk nga xam ne moom fi mu nekk nii pare na ci fi mu nekk nii bu defaree tey ba pare yow mu génn ay bagages am lépp ko xam ne il est à la retraite xanaa nag du confisquer la vie de tout un peuple de 18 millions de Sénégalais oui mon cœur attends chérie je suis en live 5 minutes 5 minutes mon cœur elle va passer du sacrifier vie wu 18 millions de Sénégalais du ko sacrifier waaw parce que jeexal na doful dina jàpp ko il réfléchit day xalaat am na njaboot ay njabootam dañuy amaat ay njaboot Sénégal Badio Camara dafa war a xam ne bu nekk retraite le pays ne s'arrête pas ce sera pas la fin du monde dañuy continuer dund kon na réfléchir na xalaat bu baax a baax waaw moom bu fekkee dañ koy defal ay virement ay millions ak i millions dans son compte bancaire pour muy defal li ko neex nguur gi na xam ne nguur gi c'est fini jeexal nañu takk waaw te nag duñu nangoote benn magistrat wala benn avocat wala ak képp ku mënti doon ngay ministre ndafa yii nga nekk fi di bajantu ci kaw nit ñi di leen wax lu leen neex loolu dafiy jeex menace yi xoolal Babacar Gaye démb Babacar Gaye un ministre de la République nga nekkal ci askan wi fay la di la fay ci alalu askan wi nga doon muskàllaf toog di wax lu dul dëgg ngir parti bi nga bokk mais il n'est pas république d'un ministre d'un parti ñii est-ce que wér nañu duñu ministre d'un parti ministre de la république la lañu république gi nag ñëpp a ci bokk Pastef da cee bokk
PDS da cee bokk APR da cee bokk keneen ak keneen da cee bokk waaw kon boo toogee bay wax dangaa war a défendre en tant que ministre sa portefeuille bi ñu la jox ba xam lan nga ci def ak askan wi lan nga ci def ci Sénégal ak lan nga ci deful ñun loolu la leen di laaj les élus de la République laajuñu leen parparloo laajuñu leen ban loi ban article moo wax Pastef buñ ko defee wala buñ ko dissoudre wala buñ ko dissoudre bu fekkoon loolu dong la duñ leen def ay ministre pour lii dañ leen dem yóbbu leen au niveau de la justice ngeen toog fa di àtte on vous demande pas votre avis monsieur les ministres ratés en plus de ça waaw xoolal keneen ki ministre de l'enseignement nga xam ne mënut a placer sujet verbe complément bu mat ah xoolal toroxal oustaz Fall waaye moom tamit baax na ci moom la waaye nga doon wax naan danoo mara ba deseetunu làmmiñ nii la ñuy def dañuy ŋaang baax na ci moom fu mu daan toog di lambari pare dema ko ñëw waaw naan ma doon fay sàll gestionnaire yi ma jox Macky Sall ana la na mu dem ba cay digg naw leen ñu toroxal ko waaw Cheikh Omar Anne xolal ni ko boo puusul xolal daal di dagg fu bon saaga ko ci kilifa wala bu yabee waxambaane ka doxin wala man mi kese ministre yi mewu maa xool di ma dépassé waxuma laa nga doon kilifa doon muskalaf nekk ci diina ji am noo fa mel kon bu la ay ministre yabee ñoo xam ne démb boo leen rombee yéena leen sarax buñ la yabee ba fekk la ci mbooloo di la saaga ci sa doxalin la te loolu la Pastef ni tuuti fi am ndax ñun patriote yi ñun danoo diñ waaw loolu moo fi jeex xoolal démb li xew université ngénte ñu woo seeni bongomaan booba ñi ngi jël étudiants yi di leen yóbbu ci jàkka yi ci jumaa yi ñuy defi cours ku jël université ba tëj ko di ko def ay défilé de mode di fa indi ay bongomaan di fa def ay ngénte xawma ba xam gis ngeen comme gisu leen ko waaw xawma ba xam gis ngeen comme gisu leen ko mais loolu du yoon ci réew moo xam ne dafa war a dem ñun ak fi nu toll nii ak fi nu toll nii 21e siècle 21e siècle kon dafa am loo xam dañ ko war a éviter dañ ko war a moytu yaxet foo fëgg mu gën a bon foo fëgg mu gën a yàqu kon nag li nga xam ne moo koy faj mooy dem leen jëli carte électeur yi dem leen jëli carte électeur yi match bi tàmbali na waaye bàyyi leen xel na benn nopp bi di déglu télé bi benn nopp bi di déglu information yi conseil constitutionnel waaw maa ngeeg yéen ba keroog ke fi di génn kon nag nan def ñaanal sunu lion yi ñu gañe ci jàmm ak salaam gañe Cameroun yi waaw man gëm naa ne moom foofu amuñ ci problème on va gagner incha allahu rabbi waaw te nag bàyyi leen xel patriote ci li war a génn tey jii bàyyi leen ci xel waaw Ousmane Sonko 5e président maa ngi leen di gërëm di leen sant lu ci dëng maa ngi koy jéggalu xam ne